بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw ba nu sante yàlla subhanahu wa ta'ala julli ci sangu-sang yi te mooy di sayyidina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk jullit yi di dellu siwaat di leen ndokkale ci koor gu tedd gu sell gi tabarakallahu ñu tàmbali ko ba am ci ay fan di ñaan mawlana subhanahu wa ta'ala ni ñu ko tàmbalee yàlla nanu ko teerele ci jàmm insha allah te lépp yàlla nangu ko. dellu siwaat fii fas yéene waat indi leen seen waxtaanu yóbbalu koor mel ni tey tabarakallahu li ñuy waxtaane mooy ñi nga xam ni koor waragu leen. yàlla subhanahu wa ta'ala dafa wax ci alquranul karim بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا الله سبحانه وتعالى فوحش القرآن الكريم وحني كتب عليكم الصيام فرتلنا كورتين comme ñan kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquuna comme ñi nga xam ni ñoo leen fi jiitu woon. bu ko defee ndax baatu kutiba boobu te mooy faratal na koor ci yéen ndax dafay jël li nga xam ni mooy képp koo xam ni jullit nga rek, ndax képp ku nekk jullit rek war na la, waaye mën na am ki nga xam ni moom mooy xale, ki nga xam ni mooy xale bi majeurugul, tabarakallahu kooku koor nekkagul farata ci moom. ndax yàlla subhanahu wa ta'ala lépp loo xam ni mi ngi koy sant jaam bi rek dafay teg ay charte, waaye ki yàlla subhanahu wa ta'ala wax ni moom farataal na koor ci moom mooy ki majeur. kooku daanaka lépp loo xam ni waroon na ay waajuram rek daf koy daal di war. bu ko defee tey suñu waxtaan ci loolu lañ koy jëmale.
moo tax mu ne wala siyaama ala sibyaani xatta yaxtalima nee na koor waragul ci xaleel waaye bu demee tabarakallahu ba commencé gént rek yooyu ay alaamaat la yuy tegtale ni yow bu fekkenti si ni xam nga ko wala xamuloo ko nga xam ko wala xamagoloo ko loolu moom boo commencé gis yi may bëgg a wax rek jàppal ni léegi nag majeur nga lii waroon ñëpp war na la moo tax ki nga xam ni góor la xataa yaxtalima moom la concerné fa tabarakallahu wa taxiidul jaariyatu wal buluug waaw ki nga xam ni moom jigéen la nag moom kañ lay xam ni léegi moom itam koor war na ko kooku tamit tabarakallahu bu commencé gisum fóot rek na jàpp ni lépp loo xam ni waroon na way juram mu jigéen daat na koy war moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni seeni ay doom nang leen yar bu ñu amee 7 ans ngeen leen di commencé di leen digal ñu ji julli waaye nag bu ñu amee fukki at ngeen wut bant wala yat rek wala loo xam ni mën nañ ko yëkkati teg ko ci seenu yaram pour wax leen ni jug leen nag waajal seen bopp ndax dafa am loo xam ni yàlla subhanahu wa ta'ala daf ko sant ay jaamam waaj leen gaaw te ngeen préparé bu ko defee mu bañ leen a bert ndax di yàlla wax ni buniya al islaam ala 5 shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa iitaai zakaati wa sawmi ramadan yooyu dañ ko farataaloon ci seeni ay wayjur ba tey ngeen majeur kon loolu dafay daal di nekk farata ci yéen moo tax tabarakallahu ñaar ñi ma fi wax te mooy góor gi tëdd gént ak jigéen ji nga xam ni commencé na di gisum póot lazimatuhum a'maluhum al abdaan al farida ñooñu li waroon seen ay wayjur rek moo leen di war moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala di wax ci alquranul karim wax ni wa iza balagha al atfalu minkum al huluma falyasta'zinu wa bu ko defee ñooñu li daal di waroon seen ay wayjur moo leen di war moo tax yàlla ni iza balagha al atfalu seeni doom bu ñu xasee ba jot di commencé mel ni dañuy commencé di gént te gént mooy nga yeewu am loo fekk tabarakallahu fi nga tëddoon wala ci sa yaram tabarakallahu bu boobaa war nga commencé xam ni li ñuy wax baatub mukallaf yaa ngi commencé di wane ay melokaan yoo xam ni yow bu ñuy limati mukallaf yi rek daanaka dañ la ciy boole bu ko defee mu wax ni wa man asbaxa junuban wa lam yatatahhar aw imra'atun xaa'idun tahurat qabla alfajri falam yaghtasila illa ba'da alfajri ajza'ahuma sawmu zalika alyawm bu ko defee ki nga xam ni bi mu yeewoo dafa gént tabarakallahu
yi mu soloon wala ay yëreem wala fi mu tëddoon wala mu xam ni moom daal bi muy tëdd lii melokaan bi tëddaalewu ko woon mu gént daal tabarakallahu mel ni kuy sëy ci misaal kooku bu fekkenti si ni fajar jotagut kooku fekkoonti si ni sangoogul tamit waaye amoon na yéenay woor kooku bu biddantee tamit moo ki doon gis règle rek ñooy daal di yem bu boobaa ñooñu bu ñu yeewoo seen koor day daal di wér moom kay sàggan na wala am na sàggante gu am ba laata loolu jullik fajar gi ak jullik suba gi rëcc na leen wala mën na leen a rëcc bu boobaa tabarakallahu ñoom ñaar ñooñu ajzaahuma sawmu zalika al yawm bu ko defee wala yajuuzu bàyyi na bunt boobu ñëwaat ci beneen waxtaan di wax ni wala yajuuzu siyaamu yawmul fitri nee na du jaadu te daganul ci aju woor ju bëgg a woor bàyyi ba korite jot mu ne day woor bisu korite nee na loolu daganut kazalika bisu yawmu naxri mooy bisub tabaski kenn du ci woor wala yasuumu al-yawmayni allazayni ba'da yawmi naxri bu ko defee bu ñu tabaskee ñaari fan ya ca topp ba ko ñetteel yooyu yëpp kenn du ci woor lu dul koo xam ni illal mutamatti'u lu dul ki nga xam ni dafay def tamattu te amul li ñuy wax hadiyu bu boobaa ñetti fan yi nga xam ni dañuy wax ni warul ci koor kooku moom bokku ci wal yawmu rabi' la yasumuhu mutatawwi'un waaye nag am na koo xam ni moom dina ko woor wa yasumuhu dana ko woor man nazarahu koo xam ni nazaroon na wax ni man dina ko woor wala koo xam ni man kaana fi siyaamin mutataabi'in koo xam ni dafa nekkoon di woor waaye koor ga mu toftale ko njëkk tabarakallahu qabla zalika njëkk loolu bu ko defee bàyyi waat na wax jooju ñëwaat ci jeneen wax ak di indi koo xam ni jëfe na loolu atte ba ca war mu ne wa man aftara fi nahaari ramadan mu mel ni tabarakallahu bi nga wooree nga dem ba ci biir nga fàttani danga wooroon nee na fa alayhi qadaa'u faqat yow daal danga juum tayloo ko dog nga tabarakallahu ba ngoon jot waaye xam naa ni tàngaay wi jàpp la baa nga xiif sa xel génn ci ni yow danga wooroon bu boobaa yow dangay fay kese dara du la ci war wa kazalika man aftara fihi li daruratin min maradin ki nga xam ni tamit tabarakallahu wooroon na waaye bi mu demee ba ci biir mu tawat kooku moom bu boobaa li àttee mooy dog na waaye tabarakallahu bis boobu daf koy fay bu ko defee wa man saafara safaran bàyyi na buntu boobu ñëwaat ci beneen buntu di wax ni képp koo xam ni yaa ngi voyage ba nag
dañ la wax ni bu fekkente si ni yaa ngi tukki par exemple 70 kilomètres fii ak Thiès comme Dakar ak Thiès bu boobaa ni ngay wàññee julli bu koor ñëwee noonu nga war a def ba tabarakallahu nga bañ a woor moo tax mu ne wa man saafara safaran tuqsaru fihi salaatu fa lahu an yuftira bu fekkente si ni yow yaa ngi voyagé mu wóor ni la voyage bi farata moo la ci tax a jug ni la wàññi julli waree te fekkoon nga doon woor noonu la la dog sa koor waree waaye nag wa in lam tanalhu daruratun bu fekkente si ni amoo benn loraanga benn ngànt wa alayhi alqadaa'u bis boobu nag nga xam ni voyage yi woon nga ci nag koor gi nag bu jeexee da nga koy daal di fayaat bu ko defee yow mi nga xam ni yaa ngi tukki wa sawmu ahabbu ilayna moom la yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquranul karim di wax ni wa an tasuumu xayrun lakum moo tax mu nekk nga xam ni da ngay tukki yàlla na fekk distance bi wax tollu comme ni ma ko waxee woon moo tax mu ne wa man saafara aqalla min arbaati buritin fa zanna anna alfitra mubaaxun lahu fa aftara bu ko defee fala kafarata alayhi du am benn punition buñ la ci teg ndax yàlla nee na wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima sa njàmbaar nag bu mu la yóbbu ci ni yow man de dama voyagé waaye dinaa woor boo ko mënee moom xamal ni tamit mën nga ko waaye yàlla subhanahu wa taala tegal na la ay yoon yoo xam ni boo ci jaaree tamit mën nga dog rek waaye bis boobu moom day nekk looy fay ji incha allah bu ko defee wa kullu man aftara mutaawilan fala kafarata alayhi képp koo xam ni danga dog waaye bi ngay dog nga teg ko ci taawil waaw ndogu jot na wala ndogu jotul par exemple ñi ngi dog ay 19h20 wala 21 ngay sikki sàkk ndekete yow yaa ngi dog après nga xam ni bi ngay dog 19h20 moo jot desoon na une minute tabarakallahu nee na yow sa koor googu amul fay bu la ci war ki nga xam ni nag waxuma la dafay fay waaye non seulement du yem ca fay ga dafa amaat yeneen atte yu yàlla tegaat ci ndoddam kooku moom la ñuy waaj a tudd nii bu ko defee kooku mooy kan mu ne la wa innamal kafaratu ala man aftara mutaammidan dan la waxoon ci ginnaaw ni la yow mi nga xam ni dog nga waaye wóor la na ni ci biir dog goog nga dog ci sa weeru koor ci biir bëccëg bi teyuloo ko kooku am na sa xadis bu wax ni loolu kooku dal na jàpp ni yàlla moo ko leel waaye ki nga xam ni bëccëg bi wóor na ba ngoon jot amaana tàngaay wee ko jàpp amaana daal tàngaay sax jàpp ko waaye dafa tabarakallahu moom bakkanam rek teg ko ci biir bànneex nee na bu boobaa kooku loolu mu def moom moo ko tey kooku kafaara daf koy war moo xam nag dog gi ci lekk la wala ci naan kooku moom li ko sharia sant mooy il faut que mu kafaara donte ne sax tabarakallahu
dafa dem ba àgg ci sëy ak soxnaam te fekk ni moom moo ko tey kooku non seulement du yem ci kafaara waaye day kafaara ba pare bis boobu daf koy fay bu ko defee fa tabarakallahu mu mel ni li ñu amoon ci waxtu daal di nay jeex di wax ni li ñu jote jaamu yàlla ci koor gi yépp yàlla ko yàlla nangu di nuyu ñëpp di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi yàlla di wax ñu min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana di nuyu tabarakallahu techniciens yi nga xam ni bu wax ci leeree ba ngeen mën ñoo déglu ñoom la bu image yi setee ba leer ba ngeen mën ñoo ràññe ñoom la waaye di nuyu directeur général bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala site bi nga xam ni mooy tabarakallahu Lu Xew TV te li ñuy waxtaane di fi xewee yéenam jim am yal na ko yàlla mottali ba fi mu bëgg yëf yi àgg fa incha allah mu àgg fa di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu al ijaba wal qabul wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismillahir rahmanir rahim. bismillahir rahmanir rahim. bismillahir rahmanir rahim. bismillahir rahmanir